Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo maximum ak seeni xarit donc tey nag dañuy ñëw wax ci benn projet Launchpool bu bees bu tudd Nil. Ça fait quelques jours, je pense 2 jours que ñu lancé ko wala 3, donc c'est bientôt disponible. Bu ngeen gisee ma ci vidéo nag à l'avance, c'est parce que bëgg naa ñenn ci yéen commencer récolter ci projet bu ñuy woowee Nil. Donc Nil benn Launchpool la boo xam ne maanaam Launchpool mooy dafa am Binance benn partie bu ñu créé, même am na ci yeneen exchange yi bu ñu tuddee Launchpool. Léegi crypto yi ñuy waaj a listé ci plateforme bi la ñuy def foofu, soit après ñu nekk en pré-market maanaam ñu nekk en pré-vente wala soit ñu lister leen directement, mais la plupart ñu nekk ci Launchpool bi ay pré-market la ñuy doon. Donc bu ñu xoolee crypto bi donc projet bi mu ngi tudd Nil. Je pense que instant bi du ngeen ko gis directement ci caméra bi parce que dafa xaw a am lumière bi xawul réglé wu normal, mais instant bi maa ngi ci Binance. Donc lii nag boo ci bëggee bokk il faut nga nekk membre ci Binance. Donc naa bàyyi lien bi nan la ñuy créer compte Binance, wala bu la doyul mën nga rejoindre formation crypto 2024 bi. Donc formation dina expliquer lu bari ba nga comprendre Binance ci wolof la 100% wolof. Après boo paree loolu di nga mën a comprendre ay Launchpool ak ay yeneen affaire ci wàllum crypto monnaie. Donc bu ko defee ñu dem suñu téléphone wax nan la ñuy def ba souscrire ci Launchpool bi, nan la ñuy def ba bokk ci. Donc voilà, il faut ngeen nekk ci Binance ba pare ngeen mën a xam nan la ñuy jëndee ak jaayee pour mën a bokk ci Launchpool yi. C'est très très facile. On y va, ñu wane nan la ñuy def. Bon les amis nag bu ko defee vidéo Launchpool yi léegi dafa war a nekk vite fait parce que lu muy gën a yàgg nit ñi dañuy gën a bañ a comprendre. Léegi nag bu ko defee comme boo nekkee ci sa Binance nii souvent Launchpool bu amee dama leen koy wan, wala soit souvent Launchpool bu amee da ngeen koy gis ñu wane ko fii ci accueil Binance bi wala partie Launchpool nag man maa ko def fii, waaye bu fekkee gisoo leen ko da ngeen dem ci plus bi. Ngeen demee ci plus bi après ngeen wàcc ba ci suuf, ngeen wàcc da ngeen gis fu ñu bind Launchpool. Donc yaakaar naa ci suuf peut-être mën naa ko romb puisque sama bët yi baaxul noonu donc je pense que romb naa ko puisque normalement dina war a nekk ci kaw wala soit bu fekkee gisoo leen ko nii, bu ngeen fekkee comme man ngeen mel ngeen xool bu baax gisoo leen Launchpool da ngeen di dem partie ci kaw ngeen rechercher ko. Donc Launchpool ok gis ngeen automatiquement da ngeen koy gis. Léegi nag bu ngeen ko defee après puisque man commencé naa verrouillage ci bii nii, donc da ngeen di bës participer. Donc bu ngeen bëggee bokk ci Launchpool da ngeen di bës participer après ngeen xool soit ngeen verrouiller ay BNB Smart Chain wala ngeen verrouiller ay USDC wala ay FUSD, mais ñun nag dañuy verrouiller ay BNB parce que BNB day amaale 0,19% d'APR maanaam d'approvisionnement. Léegi nag comme par exemple da ngay xool ñaata BNB nga bëgg a verrouiller, man lépp lay verrouiller ma bës confirmer. Voilà, participer avec succès. Instant bi Launchpool bi bu jeexee gis nga da ngay récupérer nànk-nànk. Donc yii nii na xawul bëri, donc xamaguñu instant bi projet bi bu génnee ñaata lay toll maanaam ñaata dollar pour ñu mën a xam ñaata la ñuy am exactement. Donc projet Launchpool yi nag c'est très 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 rentable, donc vous pouvez gagner vraiment beaucoup d'argent avec ces projets parce que j'en ai déjà parlé. Projet yi li ma mës a indil yëpp, puisque en tant qu'affilié Binance la dernière fois nous avions fait une vidéo ci Binance par exemple bi ñu newee woon live ci waa Binance direct. Donc voilà wax nañ ci ay affaire suñu projet yeeg yooyu noonu. Voilà, je pense que ñu bari ci yéen suivre nañ ko et merci pour ça. Donc tey nag lii laa leen doon woon. Après bu paree automatiquement seen BNB yi day déverrouillé wu automatiquement bu ngeen kiiwee. Donc fii man maa masqué sama solde parce que bëgguma mu feeñ ci vidéo yi puisque léegi damay approvisionner sama Binance ak ay somme yu énorme. Voilà, je veux pas que ça se montre sur les vidéos YouTube etc. Donc bu ko defee les amis on se retrouve à la prochaine, donc ciao.